أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد العليم وعلى آله وصحبه ذوي التعلم والتعليم وجعلني بجاهه ممن أتى الله بقلب سليم. ginnaaw loolu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu topp ñoo ngi leen di nuyu bu wér di leen ziyaara di leen dokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ak ci weer wu màgg wu am worma te bari ngëneel bi ñuy bëgg a dugg muy gan gu tedd goo xam ni ko Cheikhul Khadim waxee fu mu toll day dikk di ñu gane si ci at mu jot te saa suy ñëw rek indaale ay xéewalam ak i ngëneelam yépp jëmale ko ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni ko yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi mi ñoo ngi lay gàttandoo mbégte di la gàttandoo tamit ak yaatal di la dalal di la jox worma ji nga yellool bu baax a baax yow mi di weeru koor kon nag la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi gan nga gu am worma goo xam ni foo toll di ñu ziyaara waaye nag li yell ci yow soo ñu seetsee ñu war la ko berndeele mooy ay topp yàlla ay jaamu yàlla ak tamit sax ci ak njub di def loo xam ni wóor na ni lii lu yàlla gërëm la dal ni nag yow mi di ganug weeru koor gan nga gu tedd goo xam ni gu am worma nga gu am daraja ju màgg-màgg nga fa sa boroom waaye tamit am nga daraja ju màgg-màgg ci woroom xam-xam yi ak ñooñ ragal yàlla moo tax mu ni ko muazzaman inda rabbil la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi kon weeru koor mooy yegsi ñoo ngi koy dalal bu baax di ko wax ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi di ñaan yàlla yóbbuñu ci ak jàmm te kàttanal ñu defal ñu ndimbal ak tawfiqam ba ñu jëfe ko kem nim ñu ko digalee te la mu ca jublu ba tax mu digal ñu ko ak ngëneel lu weer wi làmbool ci ay goreel ak yërmande ak njëggalu yàlla boole ñu ko defal te boole ñu ko nangul ci daraje sëriñ bi kon ñoo ngi woon ci nasiha bi sëriñ bi defoon jëmele ko ci weeru koor bi jàll ñoo ngi woon ci worma ji ñu war a jox weeru koor kon nag tey dañuy ñëw ci ngëneel yu bari te limu te kenn mënu koo tënk te weer wi làmbool ko te lépp xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek tax ko jóg kon ci ngëneel yooyu tey ci lañuy dugg mu mel ni weer wi moom ay ngëneelam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndénkaan wala boog ci nasiha boobu sëñ bi moo ngi cee wax ni moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni abwaabu samaa'i wa abwaabul jannati tuftaxu li awwali laylatin min ramadana fala tughlaqu ila axiri laylatin minhu mu ni weeru koor saa soo xamee ni dem nañ ba ca guddi ga ca njëkk yàlla tabaaraka wa taala day ubbi bunti asamaan yi yépp maanaam te waxoon nañu ni asamaan su ci ne dafay am malaaka bu fa taxaw di contrôler jëfi jaam yi di jëf luñ jëf ñu seet ba xam war naa jàll ba yegg ca boroomam wala warta jàll asamaan su ci ne rek am na lu muy seet ci jëfi doomu aadama bi mu ni nag suñu demee ba ci weer wi guddi gi njëkk ci weeru koor bunti asamaan yooye yépp dañu koy ubbi bàyyi noonu benn contrôleur dootu fa taxawati di seet jëfi jaam ñi lu mu jëf ci lu baax rek day def direct ca borom bi mu seet nangul ko muy tamit bunti aljanna te mooy juróom-ñetti bunti yi mu amee yépp suñu duggee ci guddi gi njëkk ci weeru koor yàlla dafay digal malaaka yi ni nañu ubbi bunti aljanna yooyu yépp kon loolu dafay tegtal ni jullit bi lu mu jëf ci lu baax dees na ko nangul waaye tamit su defee lu baax ba faatu ci biir weeru koor yàlla tabaaraka wa taala dana ko jéggal dugal ko ci aljanna jooje nga xam ni ubbi nañ ay buntam ba tey hadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni
amul benn jaam boo xam ni dana julli ci guddi ci weeru koor wala ci guddi gi njëkk ci weeru koor lu dul ne rek bépp sujoot bu mu sujoot yàlla bindal ko ca 1,7 yiw tabaxal ko ci kër gu rëy ca aljanna goo xam ni yaaquut wurusu yaaquut wu xonq lañ koy defare kër googee dana am 20,000 buntu bu ci ne tamit portale yi wala ñaari portale yi wurus wu ñu xoobe yaaquut wu xonq lañ koy defare moom la wax ni walaysa abdun yusalli fi laylatin minhu illa kutiba lahu bi kulli sajdatin 1,700 hasana wa buniya lahu baytun fil janna min yaqutatin hamraa lahu 70,000 babin likulli babin misra'ani min dahabin muwassahin min yaqutatin hamraa. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni lii ni lépp nag ci guddi gi njëkk ci weeru koor ci lay amee waaye tamit koo xam ni fonk na ko moom guddi googu def ca lamman ci ay xeeti jaamu yàlla amee ci tamit yéenu ji sell ci waru weeru koor bu fexee ba xëy suba woor bëccëg bi njëkk ci weeru koor yàlla jéggal ko mboolem ay bakkaaram yëmu njëkk a def yëpp waaye tamit bakkaar yi nga xam ni sax moom la mujj a def ba ni weer wi tàbbisee nii yàlla tamit dana ko jéggal moom jaam boobu te woor gim woor guddi gi njëkk ci weeru koor rek moo ko may njéggalug yàlla googee lépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu wax ni jaam boobu yàlla du yem ak moom ci jéggal ko ay bakkaaram faral ko ba mel ni mësta def bakkaar waaye dafay day def bépp bis boo xam ni tamit woorati na ko bépp bis bu mu woorati ci weeru koor yàlla tabaxal ko ci njënde maanaam pale bu rëy ca aljanna pale boo xam ni 1,000 buntu yu ñu defare wurus moom lay am maanaam or waaye tamit bis bu mu woor bu ne bu xëyee suba ba ngoon yàlla dana ko booleeg 20,000 malaaka yoo xam ni dañuy xëy di ko jéggalul yàlla ba jant bi di so te bépp sujoot bu mu def ci biiri jaamu yàllaam maanaam ay julli yu muy julli ci guddi gi wala ci bëccëg bi wala sax julli farata yi bu mu ci def rek yàlla tabaaraka wa taala dana ko ci defal ci sujoot yooyee dana ko ci jëmbatal garab ca aljanna garab goo xam ni kër gi dana lawalaw ba nga xam ni ab jaam mën naa dox ci biir keru garab gi 100 at te du ko jeexal. ba tey bokk na ci ngëneel yi nga xam ne weer wi lamboo na ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko sëriñ bi andi ko ci nasiha bi mu wax ni ba tey jëlee nañ ci waroom xam-xam yi ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida stayqada al muminu fi shahri ramadan wa taqallaba min janbin ila janb wa dakara allaha taala yaqulu al malak qum yarhamuka allah فإذا قام يدعو له الفراش اللهم أعته الفروش المرفوعة في الجنة وإذا لبث ثوبه يدعو له اللهم أعته حلل الجنة وإذا لبس نعله تدعو له اللهم ثبت قدمه على الصراط وإذا تناول الإناء يدعو له اللهم أعته أكواب الجنة وإذا تودأ يدعو له الماء اللهم طهره من الذنوب والخطايا. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis boobu daf ci wax ni jullit bi su fekkee dafay nelaw ci bëccëgu weeru koor ba wëlbatiku ci wet gi mu tëddee woon jàll ci geneen wet tudd yàlla tabaaraka wa taala dana am malaaka yu ñëw ci moom ni ko yow jaam bi jógal yàlla na la yàlla yërëm su fekkee yàlla tawfeexal na ko moom jaam boobu di nelaw di jullit bi woor ba jógee ci tëddaayam boobu mu nekkoon lal bi mu tëddoon daf koy ñaanal yàlla ni ko yow suñ borom yàlla nanga ko may ci lal yu yëkkatiku ya nekk ca biir aljanna su jógee sol dàllam wala boog su jógee sol yére bi muy sol daf koy ñaanal yàlla
di wax ni yow suñ borom noo ngi lay ñaan sa jaam bi nga xam ne dafa woor jóg su mi woon yéreem di ko salaat ngir fas yéene jëm ci jaamu yàlla nang ko jox ca koddaayi aljanna ya su solee dal wi tamit ñaanal ko yàlla dëgëral ndëggoom ci kaw siraat su demee bay jéggi siraat su jëlee ndox di jàpp wala muy sangu ndox moomee daf koy ñaanal yàlla jox ko ci koppi aljanna ya nga xam ni wala ci kaasi aljanna yi nga xam ni moom la waa aljanna di naanee su demee jàpp mi ndox mi muy jàppee ñaanal ko yàlla mu laabal ko ci ay bakkaar laabal ko tamit ci lépp loo xam ne ay ñaawteef la ba tey mu ni wa in qaama bayna yaday llahi taala yad'u lahu albayt allahumma nawwir lahdahu wa wassi' alayhi qabra wa yanzuru llahu taala ilayhi wa yaqul abdi minka ad-du'a wa minna al-ijaba ba tey mu ni bu fekkee moom jaam boobu léegi nag jóg na dem taxaw ci kanamu boroomam julli donte ñaari rakka la jóg na taxaw ci kanamu boroomam donte sax ñaari rakka la wala boog mu dem julli farata nee na yàlla tabaraka wa taala lim koy wax mooy yow sama jaam bi wala boog barab bi mu doon jullee muy néeg boobu wala néegu yàlla bi daf koy ñaanal yàlla leeral bàmmeelam te yaatal ko ba mu gën a yaatu ci moom àdduna bi mu nekkoon su taxawee ci kanamu boroomam julli ba tey yàlla tabaraka wa taala daf koy xool su paree ni ko yow sama jaam bi amee nga ak ñaan te man tamit amee naa wuyu sag ñaan maanaam daal soo ma ñaanee rek ma daal di lay may li nga ma ñaan kon loolu day wane ni weer wi am na ay ngëneel ak jagleel yu bare bari yoo xam ni jullit ñi yàlla defal na leen ko ci te defalu leen ko ci yeneen weer loolu nag muy occasion boo xam ni wala boog am posé moo xam ni waruñu ko sàggane war nañ cee def seen kem kàttan ba màng xéewal yeeg ngëneel yi nga xam ne weer wi làmboo na ko yépp. asalaamaaleykum. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn hadis ni anna nawma saa'imi ibada wa anna nafasahu tasbih wa anna du'aahu mustajab wa anna dhanbahu maghfur wa anna amalahu mudaaf mu ni jaam bi nga xam ni dafa woor moom day nelaw yi muy nelaw sax yàlla daf ko koy defal mu di ak jaamu yàlla waaye tamit noox yi nga xam ni mooy génnee ci bakkanam yooye yépp yàlla daf koy def mu am taxawaay bu mel ni ay subhanallah ñaan gumu ñaan yàlla nangu ko moo xam bëccëg la ko ñaan wala guddi waaye tamit bakkaar bu mu am yàlla jéggal ko te lu mu jëf ci lu baax yàlla nangul ko fulal ko ba kenn du xam ful gana mu toll kon lii mooy li ñu bëggoon a fàttalente tey ñoo ngi tubaat bu baax ci kàddu yi wasalaamu ala man ittaba al huda